أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ bu doon bànneex bi benn la tey ji bànneex bi doon na junni ci sunuy xol xasida yi rek lañu bëgg ñu lu dul xasida yi xamul ñu lu dul xasida yi toppatoo wuñ lu dul xasida yi suñu amee nag koo xam ne daf ñu ciy xam ba nag maanaam biñ ci xiir nag saa bu dikkee suñu biir dañuy toog jël ubbi suñuy xol ubbi suñuy gët ubbi suñuy nopp ubbi lépp lu mën a déglu ci ñun taasaan la ko loo xam ci lu baax doyul ñu ngir bëgg nañ daal saa bu nu fi jógee ñun gën a xabtalu jëm ci xasida yi kon bismillahi rahmani rahim bismillahi salaatu wassalaam بهذا النظم عدد حروف مطلقا بشارة خالدة أبدا آمين وهب لكل من يقرأه شهادة وبركة وعافية الدارين آمين يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم di ñaanal tamit ndongo اللهم yëpp بحق وجه ak bépp الله jullit تعالى الكريم ñoo ngi ziar Serigne صل Amsatou وسلم Mbacké وبارك moom mi nga xam على ne سيدنا moom mooy jëwriñu jàngkatu ومولانا xasida yëpp محمد di ziar وآله tamit Serigne وصحبه Abdou Lahad وفرح Mbacké أبدا بهذه jëwriñ bi nga xam ne المقدمة moom lañu وأدخل Serigne Amsatou السرور Mbacké booleel عليه صلى الله di ko تعالى ñaanal عليه suñu borom وسلم kàttanal ko defal ko بها tawfeex أبدا وانفع lépp lu بها sumb كل rek من mu yegg ci أحبها jàmm di ziar وكل waa من kuréelu Jaalibatul اقتنع Maraaxib bépp بها ak bépp أو kuréel ak bépp أعان daayira على تمثيلها di آمين jiital يا tamit رب Serigne Mbacke Fall العالمين di بسم ziar الله bii nga xam ne الرحمن الرحيم ci Serigne Amsatou Mbacké lañ ko يقول amaloon عبد الله di Serigne وهو Fallou أحمد ñoo ngi ziar tamit سماه waa Bambey gépp محمد di ziar بسم Serigne Amar الله وهو Diagne الرحمن di ziar tamit Serigne وهو Mbaye Gueye الرحيم قادر Serigne Cheikh للأمان Tedd Mbacké di الحمد ziar لله tamit على Serigne Mokhtar الكتاب Mbacké مع Serigne Mame Thierno Mbacké بن تابي di ziar tamit Serigne سيدنا Ahmadou Mbacké محمد خير الورى di ziar tamit من Serigne قادر Mamor يحمد Mbacké ibn وصورا Serigne Mouhamadou Mourtada ثم صلاة di الله ziar tamit وسلام Soxna Mambar Mbacké على الذي من ibn له Cheikh Mouhamadou Fadal di ziar tamit Serigne Abdou Hakim Mbacké mu Serigne Moustapha Bassirou الذي تسكو لدي قدمي di ziar tamit Serigne Bassirou Fall وسيلتي وجنتي Serigne Modou Fall عن di ziar الأعمال tamit والعذاب Serigne Babacar Ka وآلي di ziar tamit Serigne Yaak Mambay di ziar بالحال tamit والمال بالتكرار di ziar هذا tamit وقصدي قمة تقر Serigne Lamine Gueye directeur université Bambey di ziar tamit Serigne Massamba Diop di ziar tamit waa Bambey séeréer gépp waa Sindiane waa Issar Bambey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ñu ngi wax mbokk taalibe ñi xam ne kër gi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal xasida yi dañoo bëggoon ñëpp xam ne fii la Mbàkke Balla doon nañ wecceeku nag ay carte barkeelu nga xam ne tamit képp ku ci joxe sa addiya rek na nga xam ne agsi na ndax fii mooy kër xasida gi kon loolu ñu ciy sant Mbàkke Balla ñu xam ne Serigne Touba taw feexale nañu ba nga xam ne jël nañ suñu alal def si bu loolu jàllee tamit danañ sant Serigne Abdou Lahad Mbacké mii nga xam ne moom moo dox suñu diggante mook Serigne Amsatou Mbacké ndax li tax ñu di ko def mooy bàyyi wuñu benn yoon bés bu sàkk mi ñuy nemmeeku mi xool si luñ nekk yitte ji ñu am tamit bu ko suñ bàcc yeggee dana ko def gën ngaa rafetu defin kon loolu jar na ñu sant ko si Mbacké nga yàgg fi loolu temps nekk wér ñu koy ñaan Mbàkke Balla kuréel gi nag ñu ngi nii liñ koy waxee ñun ñëpp ay nit lañ yoo xam ne dañoo jox Serigne Touba suñu bopp deseeluñ dara si suñu bopp téew ko lépp jox nañ ko Serigne Touba li ñu sàkk si ñun rek noonu lañ fas yéenee doxee ak nañ ko sàkkee rek ñu defee ko ba tax na kon li nga xam ne moom mooy yittee mbooloo bi mooy ñi nga xam ne dañoo nekk di yëngu si wàllum jàng bu ñi nga xam ne dañoo féetee si wàllum tuutaan suñu yitte mooy ñaam ndam ba mën fay liggéeyee Serigne Touba ñi nga xam ne tamit dañoo jàng ba noppi te amaguñ barab bu ñu yëngoo te seen yëngu-yëngu yi lu mu rëy lu mu bari bari Serigne Touba rek ko moom ñoom Mbàkke Balla bëgg nañ yeggee la ko nga yeggalee la ñu ko sëñ bi ñu ñaanal ñu tawfeex ba nga xam ne dañ mën a defal Serigne Touba ñu ci yéene
am na si nag Mbàkke Balla ñoo xam ne tamit ñu ngi def ay concours sa fa ñu nekk te jàngukaay bu mag ba muy université ñooñu tamit sàkku na ñi si teew ak ñi si teew ndax mbooloo bi ëpp nañ leen Mbàkke waaye xat-xat jamono ak ci tey tax na bu ñu dikkee rek teewal nañ ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te ñëwuñ ndax yéene suñu borom moom lay fay te sëriñ bi moom suñu borom kàttan la ba nga xam kenn ku ci nekk fu loo nekk ak la nga nekkee ba tax na ñun ñëw fii amaana dañoo woyof ñëw rek waaye ëpp posté fii si des ñooñu nag te am nañ yitte yu ñuy sàkku ñu bëggoon ku leen si ñaanal Mbàkke ñu wax la ko mu nekk sa digganteeg sëriñ Amsatu ak sëriñ Touba loolu bokk na ci li nga xam ne waxoon nañ Mbàkke Balla ñu yeggee la ko Mbàkke Balla yéen kat xam ngeen lépp di nekk suñu waaye kat nañ leen ko wax rek ñu leen ko yeggee rek faj aay bi ñuy sàkk lañ bëgg Mbàkke Balla ngeen defal ñu ko waaye bu nekkoon xam ngeen di nekk lépp suñu te mën leen kaa faj kon ñu ngi ñaan di wax mbooloo mi yëpp ñu teew di la ñaanal Mbàkke Balla nga yàgg fi loolu temps nekk wér di ñaan seen mosut Mbàkke ak seen fan yàgg fi loolu temps nekk wér ndax bi ñu ñëw sootam def nañ ñu 58 yàlla bi doon maraaxit loolu nga xam ne ñu ngi tolloo ci yàlla bi nga xam ne moom la ñu fi ñu dundal di leen ñaanal Mbàkke Balla nga yàgg fi loolu temps nekk wér bi ñu nekkaat yi ci biir ci tuuti dañuy wax ñu tey bi def nañ ñu araf Touba dañuy wax mu 28 ndax Touba lañ nekk kon loolu lépp di leen ñaan Serigne Touba nangu ko di ñaan boole ngeen ñu daje Serigne Touba te am kàddu yi Mbàkke Balla ñu ngi jéego bu baax di la jégal kàddu yi. dafa naa ne bu doon bànneex bi benn la tey jii bànneex bi doon na junni ci suñuy xol xasida yi rek la ñu bëgg ñu lu dul xasida yi xamuñu lu dul xasida yi toppatoo wuñ lu dul xasida yi suñu amee nag koo xam ne daf ñu ciy xamba nag maanaam dañ ci xiir nag saa bu dikkee suñu biir dañuy toog jël. li ñu taxawal këru xasaayid lañ ko tudde di alali Serigne Touba tax ñu taxawal ko mooy fas yéene liggéeyal Serigne Touba di ko dàkk ci xasida yi bu ñuy xasida rek ñu ngi ci biir alquran moo tax ci biir kër gi daara alquran dana am ci biir daara ju mag gone yi jàng du am fay du am dara ndax alal Serigne Touba la dañ koy def gratuit lañ koy def danañ leen yoral seen dund fay jàngalekat yi bu ci war danañ ko def danañ ci def daara xam-xam bëgg nañ ñu bokk ci jàngkaayu xam-xam yi gën a mag danañ fi tërbiyaa ci sëriñ bi histoire Serigne Touba sax day bokkaale ci njàngum xam-xam yi ndax bari na ñoo xam ne dañuy génn jàngi fi bitti ñëw contre sëriñ bi di yàq njàngale mi loolu moom du am fii di daaree Serigne Touba la dana am jàkk ci biir keesu xasida yi këru xasida yi danañ fi jàngale xasida di ko mokkal di leen fi tàggat ngir njàngum rajas mi ak njàngum kuréel mi di ci farmewaat gone yi ak di topp xasida yi tamit njëkk ñu koy mool bari na fii ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi indi fi njàngale mu bees di yàq njàngalem sëriñ bi loolu dana saafaraw bu soobee Serigne Touba loolu di gàtt dana saafaraw kon 200 millions bu dem fanweer xaaruñ ci kenn Serigne Touba moom lépp danañ ko tàmbali te dana àgg ubbil nañ ko compte ngir ko ci bëgg a feeñal sa yéene nga def ko ci defar nañ ay carte barkeelu ku ci bëgg a feeñal sa yéene def ko ci wërloowuñ kenn nag dafa laaj loo am na ñuy wër sax di laaj naan ñoo leen laaj loo waaye yëbaluñ leen su ko defee carte barkeelu yooyu ak compte bi dañ ko ubbi rek ngir ku bëgg a feeñal yéene waaye Serigne Touba moom xol yi moom lépp te lii moom lañ koy defal ñun doonuñ ci dara dañ koy taxaw rek yëfi Serigne Touba la dana àgg donte dañuy jaay suñ lépp def ko ci sax danañ ko jaay xaaruñu ci kenn daal waaw kuñ ci fekk si danañ dem kuñ ci fekk si wut danañ dem ndax luñ am danañ ko ci def parce que day alale Serigne Touba ñu nit ñi alale Serigne Touba ndax tey liggéey Serigne Touba la waaw moo tax ñu jagleelaat ko Serigne Touba ndax lépp Serigne Touba dafa moom moo tax ñu jagleelaat ko danoo engagé wu fas yéene liggéeyal Serigne Touba ndax dund ba dee te liggéeyaloo Serigne Touba bañ a dund da koo gën moo tax kon dañoo jum ngir lii ñuy liggéeyal Serigne Touba seytaane daa mën a gàllankoor nit su ko defee ñu fas yéene futtiku lu taxaw suñ kanam ñu jaar ci kawam ndax la taxaw sa kanam daa bëgg a dox sa digg ak liggéeyal Serigne Touba su ko defee loolu moom da ngay dox ci kawam jàll rek bu laajee suul sax defee ñun li ñu war mooy sant nañ bu baax liggéey bi nag day dugg ci la Serigne Touba waxoon ne wa kullu mabtada'ahu min xayrin faj'alhu xaalisan bihi wa kami yow sama borom lépp loo xam tàmbali naa ko ci jëf na nga ko def muy lu sell kamat wa kullu mabtada'ahu li xayri
xal xitaanu xoo xitaanu xëy lépp loo xamante ni tamit keneen def na ko ngir man na nga ko def mujj ga di mujj yiw kon lii lépp ay yiw la ndax suñu tubaab dafa ñaan ba pare ñun nag fi ñu jëm mooy fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci suñu dund ndax dund ba dee te defaloo Sëñ Tuubaa dara bañ a dund dafa gën ci ñun. moo tax ñu am yéene lii këru xasaayid lañ ko def jagleel ko Sëñ Tuubaa ñoom yëpp ci yam daa mënta ñàkk ku ko taxawale danañ ci jàngale alxuraan ci biir ndax Sëñ Tuubaa léppam alxuraan la dana am daara xam-xam ci biir dana am jàkka këru xasida yi danañ fi mool ay xasida yu bari lu mu néew néew dana ma ñeent fukk gone yi di leen ko mokkaloo nga xam dañ ko séenee mokkal di leen tàggat ci njàngum mag ñi am na njàngum rajas ngir ñu di ko man ak di topp xasida yi tamit ndékk mu koy mool kër gi nag këru xasida la tuddee noonu lañ ko tuddee moo ma ne ko Sëñ Tuubaa loolu leer na nañ ñi kunuti fekk si dana ndox kunuti fekk si wuti dana ndox lu ñu am danañ ko ca def te wéenul dana noppi ñu jaar suñu kanam ngeen gàllankoor danañ jaar sa kaw jàll Sëñ Tuubaa rek lañ ko seeneel xam naa ne bu doon bànneex bi benn la tey ji bànneex doon na junni ci suñuy xol xasida yi rek lañu bëgg ñu lu dul xasida yi xamuñu lu dul xasida yi toppatoo wuñ lu dul xasida yi suñu amee nag koo xam ne daf ñu ciy xamba nag maanaam dañ ciy xiir nag saa bu dikkee suñu biir dañuy toog jël ubbi suñuy xol ubbi suñuy gët ubbi suñuy nopp ubbi lépp lu mën a déglu ci ñun taataan la ko loo xam ci lu baax doyal ñu ko ngir bëgg nañ daal saa bu nu fi jógee ñun gën a xabtalu jëm ci xasida yi kon أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ moo tax nag xasida tamit ci boppam Serigne Touba daan na wax ne ku la gën a sell xol gën laa jege yàlla nee na moo lay gën a mën a yëg xasida yi ci waxtu wu ñu koy jàng ku la gën a sell gën laa jege sa borom waxtu wu déggee xasida yi nee na dootul am sago ndax day dugg ci ab xolam waaw ndax dafa wax ne haajat xasaidil xulubu lanbiyaahil mahal malaikati inda rabbiya nee na sama xasida yi de day yëngal xolu malaayika yeeg anbiya yi nekk ca suñu borom nee na sama xasida yi da leen di yëngal daana wax ne haajat xasaidil xulubul amala lil xarsi wa hiya al busra lil kuali daan na wax ne sama xasida yii day yëngal xol yi ña nga xam ne ñoo yenu aras ja suñu borom nekk malayka yee yenu aras nee na sama xasida yi rek koy bëggal seen xol bi moo koy bëggal di ko seral Serigne Touba daan na wax loolu na ngeen xam ne ngëm gi pàggu téef te mu gën ci jaamu yàlla Serigne Touba nee na pàggu téef li gën ci jaamu yàlla mooy tagg yonent bi tagg yonent bi nee na mooy li gën ci jaamu yàlla xasida nag mu doon loo xam ne moo gën a mën a maye ngërëmul yàlla sunu borom subhanahu moo gën a mën a def àgg ci moom bu wér boole koo xol bu set bu sell ak fajug aajo addina ak àllaaxira kooku xasida rek moo ca man dara fekku ko ca boole koog nag day ànd ak mbir mu sax daa iman ak jiitu sag maas ci zahir ak ci baatin kooku xasida rek moom moo man loolu xasida it nekk loo xam ne waxtu woo xam ne dem nga ba tàmbali njàng bi yow sa wàllu bopp boo yëgul ak yokkute nit ñi lay gis ñoom daañu yëg ci yow ak yokkute bu wér yow boo ko yëgul sa bopp it nit ñi daanu ko gis ci yow kon loolu te loolu bawowul fenn lu dul ci xasida yi Serigne Touba yii nga wax xam ne wax na ne karaama gu nekk ak karaama gu rëy gu ne yàlla sama borom defal na ko ci loxob ndeyjooram boobu mu nekk loo xam ne ay ngëneelam mënee su ko waxtaani ci jotaay bu ni mel mu nekk loo xam ne ngëneel yi tukkee ci xaside yi mënee su koo def ci jotaay bu ni mel di ko def ay jotaay lii ay jotaay la waaye dama ci doon barkellu rek moo tax mu daan wax naan sama xaside yi mën naa gindi koo xam ne ab nabiyul mursal la muy ab yonent bu nu wóorul te bi muy wax loolu mu ne ku dul ab nabiyul mursal sama xaside yi dina la gindi te bi muy wax loolu booba xam ngeen ne nabiyul mursal da du wàcc waaye bu doon nabiyul mursal day wàcc sax dana leen wax ne sama xaside yi dina leen gindi di leen tegtal ndax nabiyul mursal yi ci boppam fa ñu nekk
xaside yi na nga leenu bégal te loolu kenn mësul gis lu mel noonu te loolu kenn mësu koo amit ci ñi amoon jamono wala ñi wàccoon jamono ba ci suñu jonni tey kenn mësul am karaama gu toll noonu yàlla def ko ci sa xalima ak ci sa daa Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba rek amoon loolu daan na wax ne xasidaam yi daan na wax ne xasidaam yi mooy loo xam ne saa su nekk mbégum yàlla sama borom la moo xam ne dees koy jëlee fii ci suuf di ko yóbbu ba ca kaw mu ne bégloo naa reetaanloo naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sama xaside yi kon nag loolu buñ ci nekkee mat nay bàyyi xel saa su nekk ak di xam lan moo nu dajale ak xaside yi fi mu tege woon ci moom loolu war nañ koy bàyyi xel daan na wax ne inna alxilaami bil nabi la haadiya ila al jinaani man ulahu baadiya mu ne sama xaside yii ma def ci yeneen bi def ko ay tagg Serigne Touba nee na képp ku jàpp xaside yuy te bëggoo ko nee na dina la jàpp di la womat ba ci àjjane yàlla ju tedd ju kawe jooju daan na wax ne waxfir li kullil kaatibin aw xaari'in aw saamixin aw naasirin yaa baari Serigne Touba daan na wax ne sama xaside yii nee na yow yàlla mi nga xam ne yaay jéggal bàkkaar na nga jéggal bàkkaar xaside yi ñii di ko bind waaye na nga jéggal bàkkaar yi ñii di ko jàng waaye na nga jéggal bàkkaar yi ñii di ko déglu ak xol bu set moo taxoon Serigne Touba woon Cheikh Massamba Mbacke mu dikk ne ko borom rafet borom loxo bu rafet na koy bind borom baat bu neex na koy jàng waaye borom xol bu set te sell na koy déglu lii xaside yi dara la ci loo xam ne rek buñ ko dee seet léppam moom ci xasidaam yi rek la ko defoon xasida yi nag njariñam mënee su ko wax waaye jar na benn murit bu nekk am lu mu ci xam ci fonk ko ndax foo takk njariñam rek weesu na ko foo takk dooleem weesu na ko ndax lu gaaw a mën a maye ngërëmal yàlla la te xam ngeen ngërëmal yàlla na mu toll ci borom jamono yi looloo taxoon it boromam jërëjëf looloo taxoon boromam daan wax ba muy toll ci di ko tagg amul woon sago moom Serigne Touba nii ngeen di jàng di def di takk ndigali ba mu daan toll ci di ko liggéey dëgg jàllaa bi bii di féete kaw da koy dindi dese nag turki bi muy jiital jël ndigale takk ko di bagg jëm ci xalima yi ak di ko daas di wut ñaw kay yi di ko ñawal ba mu ñaw ak di seet daa ju gën a baax ak di seet fu war a mën a jëlee daa di ko toppatoo defoon ci yitte nag ci dundam gépp ba daan wax naan kitaabati min allawhi rabbi nadxul laa yamkanu fihi nabil wala yaqilu nee na sama xaside yii benn borom xel wala benn borom xam-xam wala benn alim amul werante ne sama xaside yi maa ngi ko jëlee ca lawhul mahfuus di sotti mbind mi di ko fi wàcce lawhul mahfuus rek la ko toxale di ko fi indi di ko fi wàcce jumtuwaayam nag weesul woon ci xaside yi muy xalima yi yamu koy bindee ak daaji daan na wax ne sama daaji yi may bindee sama xaside yi mu ne daajooju na ngeen xam ne moo gereeti ñi àndoon ak saxaaba yi àndoon ak yonent waxul wàlli yi saxaaba yi la wax saxaaba yi àndoon ak yonent bi xare ci lislaam ba daanu ci toolu xare nee na ñooñu la tollal daraja mu ne sama xalima yii may bindee mu ne sama xalima yii mi ngi mel ni fett yi ak jaas yi nga xam ne gaa yu baax yi moom lañ àndaloon ba ñuy xare ci ak yonent bi nee na sama xalima yii noonu la mel moom la wax ca bisril kubra ne kama midaadi bihi wa xalami jaxala misla ashufi wa asfahi mu ne nit sama xalima yii ak sama daaj yi nee na mi ngi mel ni deret ña àndoon ak yonent bi waaye nee na sama xalima gii ci boppam it moo jaasi ak fett yi nga xam ne ñoom la saxaaba yi yoroon nee na noonu yi rek la sama xalima gi mel loolu nag
mu def ay firnde xam ngeen ne moom bi mu nekkee lenn ci njariñal xaside yi xam ngeen ne bi mu nekkee ci liggéey bi dëgg liggéey bi demoon na ba tadul njaboot gi ndax booba dëpp mel na Seydina Muhammad te dootul dëpp te àddina sakatu ko dara li ëpp ci waa këram ci njaboot gi mu dénkoon yóbbu woon leen daaru Xalimul Xabiir ci Serigne Dame Abdourahmane Balento muy ci njabootam bañ fa nekkee nag diir boobu dafa am benn jamono mbas wàcc fa mbas mi ba mu fa wàccee faagaagal ñu bari ñoo xam ne faatu nañ ci tawat ja metti lool ba bari ñu ci génn àddina Serigne Dame Abdourahmane daal di jël bind lettre Serigne bi di ko yëgal ne ko tawat ju metti mbas bu metti daanu na ci njaboot gi ba yàlla sama borom def na diw ak diw ci la ñu noppalu diw ak diw ci la ñu noppalu ca noonu nag ci la Serigne bi tamit daal di koy tontu waaye Serigne bi mu koy tontu li saafara si xasiida la ko tontu muy xasiida yaa rabbi bil Mustafa moo tax boo demee xasiida nga Serigne bi mi ngi ko commencé wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noonu la tam dafa naa ne bu doon bànneex bi benn la tey jii bànneex doon na junni ci suñuy xol xasida yi rek lañu bëgg ñu lu dul xasida yi xamuñu lu dul xasida yi toppatoo wuñ lu dul xasida yi suñu amee nag koo xam ne daf ñu ci xamb nag maanaam biñ ci xiir nag saa bu dikkee suñu biir dañuy toog jël ubbi suñuy xol ubbi suñuy gët ubbi suñuy nopp ubbi lépp lu mën a déglu ci ñun taataan la ko loo xam ci lu baax doyal ñu ngir bëgg nañ daal saa bu nu fi jógee ñu gën a xabtalu jëm ci xasida yi
bu doon bànneex bi benn la tey ji bànneex bi doon na junni ci suñuy xol xasida yi rek la ñu bëgg ñu lu dul xasida yi xamuñu lu dul xasida yi toppatoo wuñ lu dul xasida yi suñu amee nag koo xam ne daf ñu ciy xamba nag maanaam diñ ci xiir nag saa bu dikkee suñu biir dañuy toog jël ubbi suñuy xol ubbi suñuy gët ubbi suñuy nopp ubbi lépp lu mën a déglu ci ñun taataan la ko loo xam ci lu baax doyal ñu ko ngir bëgg nañ daal saa bu nu fi jógee ñun gën a xabtalu jëm ci xasida yi kon يا من ملائكته سجود صل على من اسمه مشهود وآله وصحبه وسلم وسرح بقتل صدر من تهلم إلي كتبت توبة نصوحا وجل لساني في الرداء فسيحا يا من له الجمال وتبصير صل على من اسمه بشير وآله وصحبه وسلم وجل بجاهه رداء قلمي يا من إلي منك تاتي البشر صل على من اسمه مبشر وآله وصحبه مع سلام وجل كلامي بخير كلام يا من جرت مني النسور صل على من اسمه النسير وآله وصحبه وسلم وجل توالي في سرور العلماء يا مانيا بهداك ينشر صل على ماهن سماء ومنشر وآله وصحبه وسلم يا من حماني حسبا أن نسلم يا من فادي به النور صل على بدر سماء النور وآله وصحبه وسلم سر المدى يا من وجه لخيرك مدى يا حسب كل من استدراج صل بتسليم هل السراج وآله وصحبه وبشر بساء من سامق البصر يا من يفي من كل الرباح صل على من اسمه مصباح ولا آل وصحبه وسلم والتجد لي بكون بشر كل من مجد يا من كتابه لستقى هدى صل على هد سمعته هدى ولا آل وصحبه وسلم أبدا وبشر النبي من تعبدا صل بتسليمك يا قوي على الذي سمعته مهدي وآل ما صحاب الخير tubaab xasida yi képp la tax a jóg ndax ñun ñi ay ndaw lañ waaye ndaw yoo xam ni lu baax rek la ñuy wut ñu mel ni nag ku ci tumuranke lool fii ñu ne waaye saa waroon dafa mel ni suñu tumuranke bi saa su ne buñ dee seetlu am xel dinañ gis ni saa buñ defee ab diir sëriñ bi dina fi yabal jëmm joo xam ni maanaam ñi ñër bii avion ñu ngi ko bëgg am te mënuñu ko am waskuran qaayide waskuran amali yaa man bi lam yanuni addu yaa man bi lam yanfuni addu صل على من اسمه مدعو والآل والأصحاب أهل الاستفاء مع سلام بأمان اصطفى يا من يجيبني بلا نجيب صل على من اسمه مجيب وآله وصحبه وسلم واكسر بتالي في شكوك العلماء يا من بالانقادة الأنجاب صل على من اسمه مجاب يا من بالانقادة الأنجاب صل على من اسمه مجاب وآله وصحبه مع سلام
وامحو بتاليف لنا والملام وسلم من يا حي على كريم اسمه خفي ولا لوسم سوي سقاي ورقد يقلد ما الرقاء يا من بي لم ينوني أدو سل على من اسمه عفو ولا لوسم سوي الهناية يا من بي لم تنوني جناية وسلم علي واقبل شكري والتقمني عن جالبات المكر يا من بي ينقادني المردي سل على من اسمه ولي مسلم علي بلال الكرام وسم بوسم بشري من انشرام وسلم يا قوي على الذي سمعته حق قوي ولا لوسم سوي القتال يا عاصم من كل من الاقتال يا من بينخني التامين سل على من اسمه امين وسلم علي وجه الكدي كسفا يري القيوب دون حبي يا من بي فارقني تخمين سل على من اسمه مامون ولا لي ولا صاب والتسلمي واجعل بي فرح القيوب قلمي صل وسلم يا أريم على الذي سمعته كريم ولا لي ولا صاب أهل الصبر يا مغنيا عن علم والصبر يا من بين وجهات الكرم سل على من اسمه مكرم وسلم علي في الجماعة وليادم رداك مع الجماعة بلا مدين بلا قمول يا باقي اللي كنت بالمامون يا من بينقاد التمكين سل على من اسمه مكين يا من بينقاد التمكين سل على من اسمه مكين وسلم علي في العلي وفي أصحابي في الحال ثم ما يفي يا من بي لم تنحني الفتان سل على من اسمه متين ولا لي ولا صابي بالتسليم والبركات قد إلى تهليمي يا أكرمن كونك لي يبين سل على من اسمه مبين ولا لي وسم سوي سيانة ما سلام وكفني قيانة يا رافع لليك يسكن أمن سل على من اسمه مؤمن ولا لي وسم سوي التورع ما سلام وتقلد أمره يا من إلي الحاج والوصول سل على من اسمه وصول وآله وصحبه وسلم وبتواليب لورنا السلمان يا من بي حول لنا وقوة سل على من اسمه ذو قوة وسلم في الآل وصحبه ما وفي توالي في المقامات ما يا باقي ليتقود رمي سل بتسليم على سيحرمي ولا لبسم سبنا تاي وتلك للنور بلا قتاي يا خير المنتم أرى إذ كان سل على المختار سل مكان ولا لي ولا صاحب والتسلمان كما ببنسي جلوة السلمان يا خير الراسخ وخير من يطاع سل على سله سلفا للمطاع والي وصحبه وسلمان وبأن القلب الذي تعلم يا من يعز كل مؤمن يطيع سل بتسليم على هاد مطيع والي وصحبه الإخوان وشغل قيل كل ذي عدوان سل على قدم صدق الرحمن بشرى وسلم يا مديما منه والآل والأصحاب وجه المكسين أفضل توفيق وخير هكس سل على قوس وقيس وقياس وسلم يا من محاب الابتياس والآل وسلم سوي المنافي وليكن يا خير ممكن نافي سل على هدية الإله والوروة الوسطى صراط الله ونعمة الله وسلم سرمدان والآل وسلم وسلم مدى وقي جميع المسلمين يا حفيظ ومن يقبل فكرة ما لفيس أوصل سلامك لعبدك المقيم محمد وهو الصراط المستقيم والآل وسلم وقل اسمه كل يتي من كفاني صدمه صلي وسلم يا إلهي على الذي سميت سكر الله والآل وسلم سوى المساكن يا من كفاني مكر كل ماكر صلي وسلم يا إلهي على الذي سميت سيف الله والآل وسلم وكل سالم يا من كفاني بك كل ظالم صلي وسلم يا إلهي
على التي سميت حزب الله ولا لوسم شمر الوالي يا مغني الأغنى عن الرضوان يا خير من ناجى ومن يراقب في الأعلام من منير ساقب وآلي وصحبه مع السلام وللجنان اللي يبقى الكلام لويك الكريم هب لي للجنان ذكرك بالقرآن طيب الجنان وصليا على الذي حاز اتباع المصطفى والمنتقى والمجتبى وسلما والآل والصحابة وبسقاي أخجل الصحابة وببسر كل عام وصل من يريد من تعالى أنسي وبكتابة يا ربي كل متاله لوجه ربي وبكلامه وبالإشارة إيدي مريدا يطلب الإنارة يا من يقود لي ما اختار سلم على من اسمه المختار وسلم من سيالي وسلمه وقد تجمل من منير النبي يا من بيجي ونسمي سل على نور هو الأمي ولا لوسمي سلم ما سلام وسلم سودي يا من بيتنقاد للوجود سل على من اسمه أجيب ما سلامك بعلي ما شابي يا من دعي سمعان يا من لو تسبح والكبار سل على من اسمه جبار ما سلام بجمع الآل وسلم في الحال وفي المال صلاة جلالة ناسيم الأكرم على الأبي قاسم تكرم صلاة جلالة ناسيم الأكرم على أبي القاسم ستكرم والي وسلم ما سلام كما بما ضلال والظلام صلاة من وهب لي تفهيما على أبي السيد دائما مع سلامي بآل الكرام وسنبي كما بمنت المرام صلاة من وهب لي على أبي فر الكرام الطيبي مع سلامي بآل الكرام وسنبي كما طلع بالانسرام صلاة باق كامل بالتاهل على أبي نور البرايا التاهل والي وسيبي بالانتهال مع سلام جال بما يشتم أسكى سلام يسير برايا الأنفي على النبي سنو لا مصطفى أسكى سلام يسير برايا الأنفي على النبي سنو لا المصطفى والي وسيبي كما محا بلا زاي سجمان فما صلي وسلم يا رفيع على الذي سمعت والشفيع والآل والأصحاب والكل عبارة لك بخير الكل وسلم يا مؤمن على الذي سمعته مهيمن وآلي وسنة الأحيان يا من حماني ناس الأحيان صل على الصالح وهو المصلح الصادق الصدق صلاة تصلح مع سلام وجمه الآل وصبي في الحال والمال يا قائد لي مخجل التصدق صلي وسلم على المصدق وآلي وصحبه يا من يكف كففت ألسن الهداية والأكف صلي وسلم يا إله العالمين على النبي سيد كل المرسلين والآل وصحبه وهب لي صبرا يا من كفاني الهدى والمكره يا من يداعي بكرام المرتقين صلي على الماحي إمام المتقين وآل وصحبه وسلم ويمدك سرور العلماء يا باقيا يقودني تنسينا سلي بتسليم على ياسينا وآلي وصحبه وقبلي عجائب الباقي رضا وجلي صلي على من قاد الأهلينا على قائد القر المحجلين وسلم علي في الآل وفي أصحابي يا من يسوني في صلي وسلم يا رحمن على قليلك ومن ما مانوا من آل وصحبه واسكبني بدل الكرام وبهم بشرني صلاة سلام سين البر على سفين في البرايا بر ما سلامي والي النهار شابي كما مسايا جمال أسكى سلامي مضيف بالبر على النبي خير الورى المبر والي وصحبه كما سيد بالضرر ولمسرتي وهب صل على الوجه والنسيح وسلم منزل الفسيح وآلي وصحبه وهب
كوني حبيب الصالحين قبلي صل على الناس حو الوكيل وسلم يا واحب التوكيل وآل وصحبه واغفظ بيا ذكرا حكيما منك صار حبيا صل على من اسمه كفيل ومتوكل له تنفيذ ولا لوسم مع السلام وليكن بدينك الإسلام صل وسلم يا خير الرفيق على مقرب سماته السفيق ولا والأصحاب عن الأدب يا باق عظمتني من ودم يا واهبا المنجلاد الجنة صل على النبي مقيم السنة وآل وصحبه وسلم يا من يباهي بخيار العلماء صل بتسليم على المقدس المكتفي الكافي وروح القدس ولا آل وصحبه سوي التعبد يا حاسبا كل جوان وكبد صل وسلم قائما بالقسط على إمام رشد الروح القسط وآل ما جميع يا واسع وصالي بالرحمة صل على البالغ الروح الحق مع سلام قائد للحق صل على البالغ الروح الحق مع سلام قائد للحق والي ما وسبي ومجمي ما ساني في كلكل أنت السميع وآلي وصحبي وامح جميع ما ساني في كلكل أنت السميع صل على المبلغ الموصول الواصل السابي والتنسيل وسلمنا عليه في الإنسان وصحبي واشكر بي هذا النسام ويسر الطاعة والكرامة بي وللناس من كل مرامة يا من وجوده بدا والقدم صل على من اسمه مقدم وسائق وسابق وسلم وآله وصحبه بالعلماء ملك يا قدوس يا عزيز صل على من اسمه عزيز ملك يا قدوس يا عزيز صل على من اسمه عزيز وسلم والي وصحبه yaa man kafaani jaali baatini tey ji bànneex doon na junni ci suñuy xol xasida yi rek lañu bëgg bëgguñu lu dul xasida yi xamuñu lu dul xasida yi toppatoo wuñ lu dul xasida yi suñu amee nag koo xam ne daf ñu ciy xam ba nag maanaam biñ ci xiir nag saa bu dikkee suñu biir dañuy toog gën ubbi suñuy xol ubbi suñuy gët ubbi suñuy nopp ubbi lépp lu mën a déglu ci ñun taataan la loo xam ci lu baax doyal ñu ko ngir bëgg nañ daal saa bu ñu fi jógee ñun gën a xabtalu jëm ci xasida yi ziyaare waat bu baax la ñu jéem ci kàddu ñu ziyaare sang bu màgg bi des bi toog bi muy sëriñ Amsatu Mbàkke moom suñu soxla di ñaan ci borom yàggal ko jëwéral ko xanaa rek day kàddu boo xam ne digal la nit ñu jox ne ñu yëkkati ko dañ nekkul sax loo xam ne lu ñu man la waaye dañ koy jëfe rek ñu ndigal loo xam ne dañu koy jox ngeen ñu wax mu bàyyi koo ci sëriñ Bàcci mii nga xam ne moom mooy jëw ñu liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi dénk ngir ñu koy taxawee ca Bambey ñu kuréel Jaalibatul Maraaxib te mu doxale ñoo sëriñ Abdoulahi Mbàkke mii nga xam ne moom it ku mat a sant la te yàqu ci dara boobu ba léegi gannaaw ba nag ñu ñëwoon ci ziyaare ci ko tey ngir sàkku ci moom ay ñaan yoo xam ne ñoo bëgg mu ñaanal ñu ko mu jëm ci mbooloo mi ngir taxawaayu mbooloo mi ak yokku mbooloo mi waaye bala ñu egg ci foofu yi danañ sant ci Abdoulaye ñi nga xam ne moo ñu yombalal sëkk ñëw sunu ñëw fi ñu Mbàkke ci yow ndax wax dëgg ba nga nu booleeg moom ba léegi lépp lu mu man ci sàmm kóllëre ga ak dëgëral ko mu ngi koy def xam ne lépp loo xam ne faay la ci ñun lay amee waaye amewul ci moom loolu yëpp dana yell ñu wax la ko ba nga xam ne suñu Abdoulaye li nga ko waxoon ci mu nga koy defee gën gaa rafet defe ah kaddu yi mbooloo mi nag du lenn lu aajo yoo xam ne am nañ ko di ko sàkku ci yow di ko ñaandoo yi ci yow di ko jaaree ci yow aajo yooyu bokk na ca ay taxawaay yoo xam ne yu nu bëgg a taxawee ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ngir matale ko gën gaa rafetu matin loolu nag bokk na ca suñu yitte yi nga xam ne moo ñu gaar di mel ni njàng mi nga xam ne moom la ñuy jàng ñaan bi nga ñaanal ci tawfeex yoo xam ne dees na ko jàng bu loolu jàllee ñi nga xam ne jàng nañ ba noppi nekk jàngukaay yu mag ya
am nañ yitte nekk ci barab yoo xam ne bëgg nañ ko yëngu ngir liggéeyal Sëriñ Tuuba sàkku na it ak ñaan goo xam ne ngir nga ñaanal leen bokk na ci it am na ci ñoo xam ne ay kilifa la ñu ne ci biir liggéey bi yàlla dogal ay jàngoor ak i tawat ne ci ñoom it ñu diisoon ñu seen yitte ngir bu ñëwee ñu wax la ko nga ñaan leen Mbàkke suñu borom teggi tawat yooyee bu dëgëral leen ba ñu gën a mën a sax ci liggéeyal Sëriñ Tuuba loolu it li tax lépp ñu koy wax rek ngir ne gannaaw ñëw nañ ba fii ci sa kanam du ñu bàyyi lenn loo xam ne mu ngi ci suñuy xol te mu aajo woo wax fii ngir ñu saafara ko danañ ko wax ngir ñu mën na ko saafaraal yaakaar nañ ne fii yaakaar bi ci kese Mbàkke lu nag li tax ñu yaakaar ko mooy ni nga mel sa diggante ak sëriñ bi ak sàmm bi nga sàmm ndonal sëriñ bi loolu rek moom moo waral ñu ne da leen yëkkati kàddu yooyu di ko wax di la xamalaale it bisub xasida ba ñuy amal ca Bambey te yàlla dogal at yi ñu ko amal yëpp ñëw nañ ci yow te suñu magee saa ñii nekk jëwriñ ji mu ñuy xamal ne bis boobee la 4 avril lañ koy def bi ñu jëm di sàkku it sa ñaan am na ci solo lool ndax saa soo ci joxee ñaan joxe ci fas dina la gis tawfeex la nga xam ne amee nañ ko ca bis boobee di ñaan it Mbàkke nga ñaanal ñu sëñ Bàcc mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi te di ko defee ni nga ko bëggee mu yàgg fi téwér moom ak suñu Abdoulaye nii ñu yàgg ànd ak ñoom liggéey bi yàgg koo defee ni nga ko bëggee ndax bennoo dong nga bëgg ci liggéey bi te ñu ngi koy def suñu dajee ngont yi nga xam ne moom la ñuy def danañ jàng Jaalibatul Maraaxib ci ay lim yu mën a doon jagleel ko Sëriñ Tuuba noonu rek lañ koy def bi ñuy ñëw ci yoon bi jàng nañ limu 58 Jaalibatul Maraaxib muy tolloo turu yàlla yu ñuy wax muux yi ñaanal la ko yow Mbàkke nga yàgg ci téwér yàgg ci Abdoulaye bi ñu ñëwee ba toog ca kanam suñu Abdoulaye tey ci këru xasida ga muy tawfeex boo xam ne Sëriñ Tuuba moo nu ko defal te moom rek lañ koy sant ndax mën nanoo dund ba faatu duñu sa teg tànk waaye bañ ëgsee Sëriñ Abdoulaye ci mbaaxam dañoo digalaat ñu jàngaat ay xasida ñu jàngaat ko limu 28 muy Jaalibatul Maraaxib ci arabi Tuuba loolu it Mbàkke tawfeexal Sëriñ Tuuba dong la waaye du sunu njàmbaar du sunu lenn loo xam ne defal nañ ko sëriñ kon Mbàkke loolu la ñu ne woon ay kàddu la yoo xam ne digaloon nañu bu ñu ëgsee ñu wax ko lii nag ay dig la yoo xam ne ni ñu ko baaxoo xamee rek ndax baaxoo nañ fee ñëw di andi ay dig nga ciy ñaan Mbàkke suñuy tawfeex di am ca la nga xam ne moom lañ ñëw ci école muy dig yoo xam ne sax gars yi fàkk woon nañ nga defal leen ci ay ñaan ngir boo ko defee xañ na suñu borom subhanahu wa taala dana dogal tawfeex ak ndam loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko ñun danañ ko am kon ñu ngi waxaat ni ñu ngi lay ñaanal nga yàgg ci téwér Mbàkke yàgg ci lool téwér yàgg ci lool téwér ku ne sëñ am sa Mbàkke yàlla na fi yàgg téwér yàlla na nga fi yàgg téwér ñu ngi dégg liggéey Bambey su njiital sëriñ Bàcc mii waaye ànd ak seen jëwriñ ci liggéey bi muy sëriñ Abdou Ahad mii di kenn ci sëriñ si bu jiitu kaddu yi day mel ni seen jëf ak seen pas-pas lépp sëriñ Abdou Ahad mii ñu koy nekk sëriñ ba dara rek ump ko ci seenu nekkin ak seenu doxin liggéey kaddu yi da koy firndee la sëriñ Bàcc mii itam ñu ko ñu miin ci kër gi mbooleem lu ngeen fa nekk lépp ñu ngi so ci sëriñ bi te sëriñ bi li mu nekk lu mooy li sëriñ bi nekk lu woon muy liggéey ak jaamu yàlla doxale seen diggante ak seen Tuubaa xasida yi rawatina ci leen jëriñ mboolem na ngeen ko nose mu di daayira yoo xam ne da ngeen koy def ay jataay yi fuus Jaalibatul Maraaxib ñor gamu leen ñor ba ngeen nosal ko mbooloo wutal ko ay secrétaire général lu ne ngeen wutal ko ngir liggéey ba nam leen ñor nam leen ñoree loolu lépp ak seen Abdou Lahad ak seen Bàcc bi doxalewul ci seen digganteeg moom kenn ku dul ñaari jëm kon mi ngi feddliwaat pas-pas bi ñu leen boolee ak pas-pas bi ngeen ànd ngeen rafet njort bu baax a baax itam ndax léegi rek ci biir mi ngi seeree pas-pas boo xam ne ku sant dañ lay dolli dafa wax ne askuru sukran yajuru sayda mishri wala yajuru li ñu war mooy sant suñu borom loolu rek moo leen di xel te fekk ci liggéey bi kaddu yi fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis yëg gi ngeen yëg tawfeex bi Sëñ Tuubaa defal leen ko ci liggéey bi ànd gi ngeen ko ànd ak moom sàllaaw cant boobu ñu ngi koy ànd ak yéen te di leen ci ñaanal cant boo xam ne day ànd ak loolu liggéey bi nag noonu rek bis bi itam mi ngi koy bàyyee xel bu baax ni mu bàyyee xel bis yi jiitu yëpp te fas ko yéenee ànd ak yéen di ñaan ngeen daje teg tawfeex Sëñ Tuubaa ak jëfalal Sëñ Tuubaa wa aleykum salaam wa rahmatullahi
mi ngi dolleewaat di leeral itam bis bii nga xam ne mosu jëkk ci aw lamiñam te ku ko xam ne bis boobu ñor na ko muy bisu boppam bii nga xam ne moo ngi koy yëgal mi ngi leen koy yëgalaat ci yëgalu boppam muy bisu Masaalikul Jinaan bii Sëriñ Abdou Ahad mii di taxaw bisu boppam la moo ko wax ci lamiñu boppam di ko yëgal ni ñu ko daan waxee itam muy bis bu ko ñor ñu ngi leen ci soññaat ñun ñëpp ñu yëgalee lu boppam kon ñun ñëpp ñu bàyyiwaat xel bis boobu te jaajëfal قد الصراط لقتيب الأمم وسلمنا لي في العالمة صحابي يا من دعي سمعان سلي بتسليم على إنسان رب والرافع رتب كاشف الكرب وآلي وصحبي والتهمد عسى النساء محبا من سمد سلي بتسليم على سر فرج بدر التمام وكريم المخرج وآلي ما شاء بالكمل وارفع لويك الكريم همري يا ربنا صل وسلم سرمدا على النبي صلى المسايا أحمدا يا ربنا صل وسلم أبدا على الرسول والسرور أبدا يا ربنا صل وسلم كل حين على النبي إمام الصالحين يا ربنا صل وسلم في أبد على قلبك سراج من أبد يا ربنا صل وسلم سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه واغفر لمن يقرؤ النظام في كل الزمن وهب له جملة ما تختار لو لديك إنك المختار وحكم عني من سنوبي يا مالئا بجاهه سنوبي وهب لمن يقرؤه أو يكتب خير المنى يا من أتني وهب لمن حفظه أو حسنه بأي وجه من الأمل يا ربنا والصلاة والسلام لمن لو وهبته تلو الكلام يا ربنا والسلام القديم dawal ay lim yoo xam ne dañu koy addi ci te ñaanal ko ci ya rabbana السلام القديم وهبت لي بجاهي خير أمن يا ربنا مد سلامك بلا نهاية لمن صلاتي قبلا يا ربنا بصير قليلك الحبيب بقمة يا من لا أظن ولا جوان ولا jiital sëriñ Abdou Lahad seen kanam waxtu jot mi ngi koy yeesalaat ak mbooloo ndax loolu bokk na ci li koy dimbali te ñëpp kenn ku ci nekk itam noonu ñu koy defee Cheikh Seydil Mokhtar yéen a nga ca naam waaye ñu koy ñaanal mu jàpp bi ba lim naan sëriñ Touba lépp sotti ca fekk ويا الحروب الزنسام سرمدا بشارة عسيمة لأحمدا وسلم علي في آله ومن ميلي وطن بي قبل توجه الليل سري بي ديغال لي موي ني ko xaar ba xewlu xel la leen joxe ngeen do yeen liman yaqru khayra murad waslu ma ne bu doon banex ben la tay ji banex doon na junni ci suñuy xol xassida yi rek lañu bëgg ñu lu dul xassida yi xamuñu lu dul xassida yi top taw ñu lu xassida yi suñu amé nak ko xamni daf ñu ci xam nak manam biñ ci xiir nak sa bu diké suñu biir dañuy tok jël ubbi suñuy xol ubbi suñuy gët ubbi suñuy nopp ubbi lepp lu mëna déglu ci ñun taatan la loo xam ci lu baax doyal ñu ngir bëgg nañ daal saa bu ñu fi jógee ñun gën a xaptalu jëm ci xasida yi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ كالأنبياء يا الثمن والي وصحبي والتنالي ظن اسم قارقا بي ينجيلي والي وصحبي والتنالي ظن اسم قارقا بي ينجيلي يا من أمرت سوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في رسلي من إخبرنا صلاة قد لفظت بها نسما لوجهك يا من قد محا كسلي
فاقبل نسامي وسعي كله كرما ولا ترد ليادا لي من العمل فاقبل مني فضلا لا مناقضة وقل بخير هناء لي به أملي اذكر بفضلك السعي وردين به يا من بي سرت ساهدي ولم أمل أنت الكريم الذي أبقي تكرمه يا خير هاد هداني أفضل السبل كل بجاه رسول الله مالكنا هل خير صلاة من كان قبلي وارضه نسامي ساجودا وتكريمة ولا تردن يا مصيب لي دم النسام إلى سهي السحاب قدا ولا تردنه يا مصيب القلل شواك لم أرجو في سر وفي علن باقي وجهك حقق للرجاء أنا لي يا رب كن لي وقد لي بالرضا قرضي وما التمست بجاه المنتقى أنا لي صلي وسلم على المختار في الكرماء وبشرنا بالنسم أفضل الرسل صلي وسلم على المختار في الكرماء وبشرنا بالنسم أفضل الرسل صلي وسلم على المختار في الكرماء وبشرنا بالنسم أفضل الرسل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.